mooy thème yi ñu war a wax parce que yooyu yëpp sax c'est de l'actualité mais bokk na ci li nga xam ne mooy mbirum ki nga xam ne mooy Doro Gueye parce que déggoon nañ ne dafa daw mi ngi fële ca li nga xam ne mooy France ginnaaw bi mu amee contrôle judiciaire mais dossier boobu ba léegi fan la tollu Pape. Omar daw bi man maa ne woon dafa daw. am na ne dafa feebar. da ngay wax ji mu leer. jaay neen daa feebar ba munul jóg munul wax. man maa ne woon dafa daw. te man gis naa photo bu nga xam ne mi ngi ci benn resto gars yi. voilà man maa ne woon dafa daw. am ñu taxaw fii ne dafa feebar ba mënatul wax. waaw di ñaan góor gi waa nangam sangam. waaye Doro Gueye ba la ma ci waxoon laa ciy waxaat. Doro Gueye nee na may menteng waaw fële ca Ziguinchor la jaar ne day ziar yi benn kilifa foofu. foofu la jógee ne mes waaw na nga ko gisee noonu ca France. noonu la nekkee ca France waaw. mu ngi ci France li may wax ni wax ju leer nañ la. ba tey jii mu ngi ci France. mais li ci yéeme ci mbiram xam nga fan yee passé jàppoon nañ fi. colonel Cheikh Sarr waay dugal ko ci placé ko sous mandat de dépôt. mu amoon nag coow lu bëri. coow lu bëri parce que du ma ne du gulet. officier wu armée wala officier gendarmerie wala officier police du tëj ko ci kaso bi du gulet de. am na fi waaye bii. dayoo Cheikh Sarr moo taxoon coow li bëri ñu gaaw ci délai yu gaaw a gaaw d'ailleurs sax bañ koy bàyyi bésu samedi nañ ko bàyyi lu yéeme bañ koy bàyyi bésu samedi nañ ko bàyyi mu nekk la nga xam ne ñu ci bëri dañu jaaxle waaw da nga jàpp ne pression dafa am ci kaw waaw loolu moom kenn mënu ko kii kenn mënu bañ ne que pression amoon na waaw pression amoon na et tout fu mu jógee nag xaw ma waaye bàyyi nañ ko may ko liberté provisoire mais xam naa ni gendarmerie mbir mi metti na leen metti bi nga xam ne ñoom seen bopp daañu jël ay mesures ci kii nga xam ne mooy Cheikh Sarr boobu colonel Cheikh Sarr waaw damay bañ a avancer trop ci dossier bi mais lu leer ba leer mooy gendarmerie dana jël ay mesures yu drastique ci moom muy benn ñaar ci fan yi ñuy ñëw am na benn sëriñ nag benn sëriñ nag Mbadou dafa laale ci xaalis boobu doon taw sëñ bi Doro nee na ko da ngeen di fay de. cela veut dire que dafa lekk xaalisu Doro Gueye moom sëriñ waaw sëñ bi de ci ñii Doro waxal ay mbokkam enfin ay jegeñaaleem plutôt nee na daal 400 millions yi 400 millions yi ci 1 milliard bi kii nee na daal mu ñëw sëriñ boobu nag moom daanaka yaakaar naa moom ci boppam sax dafa na wërisam ba pare wala mu def ni Doro génn Sénégal waaw daa bëggoon a fay coow li wala dafa nekkoon courtier moom courtier la ba pare faykatu coow la ba pare nekk courtier waaw ba coow mujj na ko topp nag waaw moom faykatu coow la woon te ne woon day fay coow li day tëj génn ñi mais kenn du wax waaye nag mujjee doon courtier parce que fu 400 000 jaar 400 millions fu mu jaar wax fa dëgg yàlla yéeme na de sëñ boobu nag daanaka te juge bi daa mer bàyyi bi ñu bàyyi Cheikh Sarr daf cee mer de ak daw bi nga xam ne Doro Gueye aussi moo tax sëñ bi moom yaakaar naa moom taalibe mi rebis nañ ñëw di ko seeti après foog nañ koy ziyaare quoi loolu doy na waar de waaw doy na waar trop xam naa dinañ gën a topp dossier bi bu baax a baax te lenn ma wax ko Doro mu ngi pare pour ñëw Doro pare na pour ñëw non mu ngi pare pour ñëw parce que jàpp na ni moom la nga xam ne moom lekk na ko dana ko fay waaye la nga xam ne moom la ñeneen ñi lekk ñamu neexal nee nañu ñooñu la ñuy fay par la force opération goxi waaw te nag ay audio ay vidéo ay message lépp ngi ci am na sax ka nga xam ne ba ma toogee di juge ba ñu ko génnee message yi dafa ne intelligence artificielle la mooy maanaam loolu ay pexe nit la quoi waaye moom xam quoi fa la neexul nag fa la neexul de
mais en tout cas door moom li leer ba leer mooy dina ñëw te balaa moo ñëw da nga fi gis bu yàgg ay vidéo jokkalante yu leer nañ laa la wax. xaalis waaw balaa moo ñëw da nga gis vidéo yi tas ci dëkk bi waaw muy soog a ñëw nag. en tout cas doy na waar. xam naa nga gën ñu toppal dossier boobu rek. mais sëriñ bi moom macha allah sëriñ moom yóbbu ko fële moom dina xaw a doy waar de. saa yi moom da doon. mais nag nul n'est au-dessus de la loi quoi. da doon tëj bu gémmiñ bi di tëj bu gémmiñ bu finalement moom gémmiñ gi ubbeeku. jantal père la yaa ngi tooñ de. déedéet yow kaay damay tëj gémmiñ. waaw mu ngi ñu naan ay 400 millions gi këram ba naan sax. am na ci jaar na ko de tëj gémmiñ nga encaissé 400 millions moom. xam-xam boobu ku ko mën a am ko. xam-xam bu am solo la quoi. ñu continuer ba tey rek ci li nga xam ne mooy